mbokk yi ñu ngi leen nuyu kenn ku nekk si turam ak santam ñu ngi rafetlu baax seen ànd ak Ferlo FM 94.0 Daara ak www.jolofactu.com mboolem ñi nga xam ne ñi ngi déglu seen émission pencum Jolof tey mbokk yi ñu ngi wéen di am ci mbégte bu baax dal ci Aliou Ndiaye nag moom taskatu xibaar la journaliste nekk tamit directeur bu Diaspora TV Aliou Ndiaye ñu ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyoog mbokki Jolof yi ñuy déglu ci Ferlo FM ak ci Jolof Actu. jërëjëf Dame merci beaucoup yow it maa ngi lay nuyu bu baax sama doom nga waaye du ma jël doom gi tey sama confrère nga. nuyu auditeurs yi nga xam ne ñooy déglu aussi Ferlo FM di lire Jolof Actu effectivement man même dama koy lire peut-être Ferlo FM du ma koy déglu de temps en temps mais Jolof Actu moom macha allah li may am ci sax information Jolof foofu laa koy lire di leen gërëm yéen tamit bu baax ci liggéey bi ngeen di def parce que Jolof soxla na leen. pour la première fois xëy na dama profité ci li nga xam ne mooy sa séjour au Sénégal ci xan na mais nga accordé ñu ko première fois ngay wax ak mbokki Jolof yi di la déglu Aliou Ndiaye ñu bëri xëy na moom buñ ne tur yi danañ ko xam mais xëy na jëmm ji borom ñu bëri duñ la xam ndax da nga nekk koo xam ne parce que taskatu xibaar nga également discrétion bi dafa ëpp Aliou Ndiaye. ba en fait du discrétion dafay nekk rek li ñuy wax xëy na lu nekk am na bésam. tàmmuma di wax ci sama bopp. tàmmuma tamit bëgguma aussi ñuy wax ci man mais parce que jàpp ma ne fu ma toll la wala jàpp ma ne tolluwaay la jàpp ma ne maa ko mate mais dama gis ne am na rôle bu ma war a def ci sama réew ci sama dëkk ci sama gox ci fa may dëkk. donc maa ngi jéem di def sama kéemtalaay kàttan c'est vrai que jëmm ji warul mën a intéresser ñu bari mais ku nekk fa nga nekk rek war ngaa commencer Sénégal pour mu développer wu il faut kër yi développer wu kër yi bu ñu développer wu foog quartier yi développer quartier yi bu ñu développer foog dëkk yi développer wu département yi dëkk développer ba egg ci Dakar ba egg ci Sénégal donc foofu laa nekk rek maa ngi bay sama waar su ma sañoon tey bay ko mboy naan ga ma dëkkee commencer mais fa ma nekkit maa ngi fay jéem le maximum ci ni ma toll daal. d'accord ni nga junj léegi sax mboy naan gi xëy na ñu bëri bëgg nañoo xam vraiment Aliou Ndiaye fan la fekk baax ak jaar-jaar bu ndaw bi nga xam ne bi am na ko tey ba yegsi fi mu yegsi. maa ngi dëkk Mboy naan effectivement Mboy naan laa juddoo Mboy naan laa màggee Mboy naan laa xàmmee jàngee alxuraan mbëlëxe fi nga xam ne fa laa samay parents ak man yëpp sosu ci wàllu wasila nekkoon ku ñuy wax ma koy gërëm bu baax à travers bàjjan Lalla Dia bàjjan tey ci Aliou Dia di nuyu waa këram yëpp ma nekk nag ki ñuy wax amoon benn sëriñ bu tudd Assane Gaye ndax ci moom laa doon jàng alxuraan nekkoon kër Thion Dia doon jàngee foofu alxuraan doon distribuer mburu ndax ko xam sama papa xam ne jaaykatu mburu la woon nekkoon Mboy naan di lakk mburu man ak sama mag ñu daan ko distribuer ci kër yi ma ko daan dem bitigu ñanga à l'époque bitigu njóogu safurla jaw Alaaji Jaw suma juumut fàtte naa tur bi li may wax lu yàgg la donc mbëlëx laa jàngee alxuraan mbëlëx laa jàngee aussi école primaire école bii ñu tuddee tey école El Hadji Amadou Lamine Dia ci sunuy classe at mi ñu def terminal ci la ñu ko inauguré ñun ñoo taxaw ci président Abdou Diouf chantel ko hymne national jógee Mbalaxe jàngee Daara ñun ñoo ubbi collège Daara CM de Daara ñoo ko ubbi bu muy doog a bees jógee Daara ñëw lycée Limamoulaye jógee lycée Limamoulaye ñëw université Cheikh Anta Diop liggéey fi ci ay rédaction aussi yenn ci Sénégal jaar Clermont-Ferrand finalement nekk Moodu nekk Italie nga xam ne fi lay dund actuellement diggante Italie ak disons Sénégal di yëngu ci li nga xam ne moom laa gën a xam mu di communication mu di journalisme mais daal de manière bref ci passage doomu Jolof laa doomu Mboy naan laa doomu mbëlëxe laa doomu sénégalais laa ci gàttal. d'accord mais xëy na mbëlëxe gi nga xam ne wax nga ko ba ci Daara CM bi nga xam ne bi wax nga ko léegi maa ngi juñu léegi xam nga CM yi léegi bëri na élèves yi léegi bëri nañu en tout cas boo doon gis évolution ci li nga xam ne moom mooy cadre yi nga xam ne moo am Jolof à l'époque xëy na bëri wutoon à l'époque seen taxawaay xëy na desoon na tey jii tamit ndax xaw ma na nga jàpp ne des na ba tey mais évolution bi naka nga ko jàngatee. su ma dee observé dafa mel ni politique bi moo ëpp doole mais Jolof mos a ñàkk ay cadre xëy na action yi cadre yooyu doon def ci biir Jolof moo fesul woon wala su fesee tamit dafa yemoon ci yenn gox ndax boo doon wax Jolof daanaka ñetti dëkk la ñuy gën a xam moo di Linguère mooy Daara wala diggante Linguère ak Daara fi la Jolof tënku woon mais fan yii da ngay gis ne wala at yi évolution bi surtout décentralisation bi ak communes yu bees yi tax na yeneen gox am na feeñ na évolution technologie bi tax na ba nit ñi di gën a xam yu ñu xamul woon tey yaa ngi may tuddal Jolof Actu mu ngi mel ni tey boo doon Jolof Actu du publicité mi ngi mel ni site yi gën a ëpp ci Sénégal ñu koy seetaan ni muy refléter image yu Sénégal ca bitim réew noonu la site yooyu jolof yi doomu Jolof yi di def ba refléter Jolof mais loolu nañ fexe ba mu gën a yaatu ndax Jolof mos a ñàkk ay cadre docteur Daouda Sow à nos jours en passant par Djibo Leyti Ka mais dafa concentré woon ci benn zone mu mel ni léegi ay xale
ñi ngi jéem a ñafe excusez-moi des termes ñi ngi jéem a fexe ba fésal image Jolof boobu pour wane ne Jolof am na yeneen cadre mooy naan nga ma bokk mosul ñàkk ay cadre ñoom Mor Ndiaye yow sa nijaay dans les années 98 c'était parmi les meilleurs élèves de Mbeuleukhe et de Dara xëy na bu ñu ay Adama Niang peut-être que bu ñu zone yi ñu nekkoon amuñu woon les technologies que yéen yi ngeen am actuel wala que ñun ñu am pour mën a refléter li nga xam ne moom moo di l'image wala traiter information yi wala xamale dëkk bi mais tey ay site internet am na technologie bi am na lu bari am na ba ñooñu war a mën a contribuer non seulement dul pour nëbb politique bi mais bu dul côté politique mu dem parce que ñeneen ñoo xam ne politique nañ defuñu politique ci wàllu koom-koom ñi ngi fa wàllu diine bi da ngay gis ne léegi c'est plus large mbooy naan dañuy dem ba di gàmmu te par rapport ak Mbeuleukhe wala balaa jour bi veille bi ou après bi te loolu daawul am Mbuula et cetera tey commune la Mbeuleukhe commune la on parle de radio aussi qui sait demain on pourra parler de télévision dans ces zones mais gisuma daal ni action yi ñu daan def dafa ñàkk amoon na mais dafa concentré woon ci gox yu tuuti dañ ko yaatalul woon mais boobu nag peut-être que implication jeunes yi moo amul woon jàng bi ak niveau yi tamit amul woon que léegi am na. mais Aliou Ndiaye gannaaw bi nga waxee loolu lépp ci njàng bi xëy na nga jógee fii yëngatu ci wàllu communication ci tasum xibaar naka la da nga ko mas a rêvé da nga ko doon gént pour nekk communicateur di yëngatu ci wàllu presse. au fait man sama rêve était vraiment d'être médecin ou d'être militaire mais technologie moom dafa nekkoon ci sama xol. J'ai passé d'abord, après une formation de communication, j'ai passé par beaucoup de journaux au Sénégal avant de atterrir sur yeneen médias. J'ai fait 4 ans à Walfadjri, j'ai fait la RTS. Quand je suis RTS, j'ai fait aussi Le Matin, qui était un ancien journal. Je ne crois pas que Le Matin existe encore. Quand je suis aussi comme télévision, j'ai passé par la RTS. En matière de broadcast, j'ai un master en broadcast, c'est-à-dire que nous avons installé télévision. Nan la ñuy doxalee télévision côté physique côté rédaction j'ai été le premier ou parmi les premiers à gérer une des télévisions mondiales à savoir Africa 24 j'étais le responsable d'Africa 24 au Sénégal à Dakar avec un Camerounais du nom de Djibril Fofana qui gère actuellement la chaîne au niveau de Dakar avant d'atterrir à Diaspora 24 que j'ai eu à confectionner à initier à essayer de mettre mais communication moom dafa mës a nekk au-delà de jàng bi dafa mës a nekk lu nekk ci sama xol lu nekk lu ma mës a neex la sa fi technologie moom ma mës a neex daal. d'accord mais bi may laaj sax léeg-léeg sa naataango yoo xam ne xëy na bokkoon ngeen ay njàng ñu bëri jàpp nañ ne vraiment élève bu amoon taxawaay nga bu xam ne bi tiit xëy na matière scientifique yi tamit également amoon nga ci taxawaay bu mucc ayib d'ailleurs wax nga ko ne médecin nga bëggoon a doon mais kon fi nga nekk yaa ngi ci sans à l'aise. Plus ou moins bon je disais pas que enfin on n'était pas les meilleurs élèves mais on n'était pas les plus mauvais. À l'école primaire honnêtement toute modestie de CI à CM2 on était parmi les premiers. Je salue au passage Djibi Ndiaye, je salue au passage les Ndongania qui ont été à 1 an nos anciens mais prix yu ñu mës a joxe école primaire bokk nañ ci. À l'école à Dara Jolof au collège la même chose bi ñu ñëwee j'étais le deuxième du centre de BFM à l'école Albouri Ndiaye que je salue au passage où j'ai passé mon CEP mon certificat d'études et l'entrée en 6e. Au collège de Dara la même chose on était les rares à bénéficier d'aide ou de bourse en tout cas ci ñun la commencé je salue au passage Sélé Diouf yal na yàlla yërëm ko moo nekkoon suñu surveillant tous les promotionnaires à Limamoulaye la même chose on a été sélectionné parmi les meilleurs élèves du concours malheureusement je salue là-bas aussi au passage Maniang Ndiaye qui nous a encadré vraiment notre frère donc du ñu woon ñi fi gën mais du ñu woon ñi fi yées ñu ngi doon jéem comme ñu koy waxee lu ñu mën di ko def d'autant plus que c'était pas facile école primaire 4 ans lañ doon def pour jàngi diggante Mbeuleukhe ak Mboynaan ku xam Jolof xam nañ ne on part de 4 kilomètres da nga doon xëy 7 heures ci suba mais balaa 8 heures yaa ngi Mbeuleukhe soo wàccee Mbeuleukhe doxaat dem Mboynaan taal sa lampe pétrole jàng fajar nga julli jëlaat dem jàngi noonu lañ doon def école primaire de la première du CI ba CM2 donc souffrance boobu daanaka miinoon nañ ko parce que taalibe gi la woon miinoon nañ ko parce que on était dans une ambiance boo xamante ni dafa doon neex doo ko sax yëg doo yëg souffrance yooyu da ngay dem jàngi dem dikk ba boo nekkee ci moom léegi doo ko fàtte
À l'école aussi, au collège comme au lycée, nekkuñu woon des mauvais élèves. C'est vrai, on était très bien en maths et physique. On était très bien, c'est pourquoi on rêvait d'être médecin, mais malheureusement on était en master L2, nous on était en sciences naturelles. Donc côté chimie bi, côté physique bi, côté électronique bi, tu maîtrisais, enfin plus ou moins neexoon na la. C'était quelque chose qui te poussait à continuer à toucher au rêve. Le montage électronique bi ñu yóbbu ci Brocass aussi n'a pas été trop difficile. D'accord xam naa comme ni nga ko waxee am na laaj yu bëri yoo xam ni ñenn nañ ci askan wi di déglu Ferlo FM ak Jolof Actu bëgg nañu koo xam ci Aliou Ndiaye mais gannaaw loolu tamit lan moo la booleeg Walfadjri ba nga dem sax ba nekk correspondant yaakaar naa Italie. Effectivement en Italie même en Europe d'une manière générale mais lu ma boole Walfadjri c'est historique parce que on est passé par les mains de Mame Less Camara te Mame Less Camara ku nekk xam na ni. J'avoue que je suis arrivé à Walf pas à partir d'Italie mais à partir de Dakar et plus tard je suis allé en Italie et j'ai repris la rédaction. Mame Less dafa nekkoon nit koo xam ne dafa gëm nit si compétence day ñëw déglu la immédiatement xam en quoi tu es bien te nit la woon boo xam ne déglu ko 30 minutes rek doyoon na cours magistral. Deuxièmement il faut le dire li ñuy wax lëg bu lekkee alom na ko gërëmee cooy Sidi Lamine quoi qu'on puisse dire nit la boo xam ne mi humainement il est bien te gëm na tam compétence moom dalay wax moom ci waxam dalay njëkk a wax ni la man jànguma tubaab dama def ay effort ba jàng tubaab mais arabisant laa ndongo daara laa donc boo jëlee philosophie boobu rek doo bëgg lu dul fi mu toll nga toll fa et man philosophie boobu ba léegi moom laa yor ak moom di ko remercier par rapport à ça parce qu'on a de très bonnes relations et que je suis très reconnaissant vis-à-vis de lui. Walf ñu ma xam Europe yëpp Walfadjri lañ ma xamee parce que à l'époque man bu ma fay ñëw en tant que journaliste def naa lépp lu Modou di def mais dama garder woon le cordon ombilical avec la rédaction. Pourquoi? Parce que dama gisoon ne y avait de la matière comme on le dit si terrain bi et qu'il y avait pas de correspondant, il y avait pas de journalistes sénégalais émigrés Modou yu mën a refléter la vraie image, les vraies réalités de l'immigration ci Sénégal. Donc j'ai repris la rédaction, donc j'ai inventé un journal du ma ne man la mais Walfadjri moo fi njëkk a def un journal appelé le journal des immigrés maa ngi lay wax ci 98 99 2000 boobu immigré boo ko doon wax sax leneen la nit yi melul woon comme nii mais Walf moo fi njëkk a def le journal des immigrés dimanche la woon ñun rek ñoo doon refléter immigration tolloon nañ ni Walfadjri moo doon dem ba loo dégg ci à l'étranger ci wàllu diine ci wàllu aada ci wàllu immigration ñoom ñoo koy refléter donc loolu taxoon na rédaction yu bëri jëw mujj gi finalement am seen espace ci immigration ba gis nga léegi nii presque tout le monde en parle. Mais vraiment c'est la relation était venue de Sidi Lamine qui a cru à nous et qui nous a donné cette opportunité. comme mën nañoo jàpp ne xëy na doomu Italie doon dund foofu doomu Sénégal doon dund ci Italie xëy na réalité yi ñu doon dund wala jafe-jafe yi ñu doon dund amuñu woon ko wax Sénégal yi xëy na yow loolu moo la buux ba nga ne loolu mën naa ko def. waaw en fait avec aussi li ñu wax comme je dis avoir le métier dans le sang parce que comme ni di journaliste lu ko gën a intéressé mooy xibaar fu mu gis xibaar balaa moo am jàmm dina ko joxe enfin métier la mais métier bu noble la mais aussi loo yàgg ci métier bi te génn nga terrain bi rek yaa ngi génn métier bi donc dama doon gis manifestation yi di gis nit ñi di dee fii di gis nit ñi di souffrir fii ma ne man kat fi ma jógee gars yi ni ñuy amoon ci immigration ak lii bokkut. Ok on a essayé et on a essayé de transmettre ces images là c'est vrai souffrir nañ ci lu nekk gis nañ ci lu nekk xeex nañ ñu ci sonal nañ ñu ci mais en fait de compte nous avons eu raison. lu tax xeex bi lan la woon peut-être dañ doon dingal li nga doon def wala dañoo bañ a fisal ko. xam nga Sénégalais ñun dañoo sonn ci kersaak muñ te yooyu daf ñuy sonal bu njëkkoon boo yoree caméra wala nga jël micro jëm ci immigré daf naan la nangam taan. Pourquoi? Parce que defe na ne yow da nga koy weer loolu li kiy sonal immigré bi mooy immigré bi très souvent da dul wax dëgg ñi mu fi bàyyi Sénégal mooy da ngay nekk Sénégal di jaay fasolette mooy mouchoir jetable man taxaw naa ci mbedd yi di jaay mouchoir jetable oto yi di taxaw may fomp vitre yi ñu may jox xaalis mais aw ma woon complexe demoon naa ci marché yi di lal bancarelle ci italien bancarelle mooy table
di jaay bijoux yi ñuy wax nii jigéen ñi di takk nii di ko jaayee dërëm ci kii jaay naa ko ci mbedd Italie yi mais du gàcce du dara sàccuma jaayuma drogue fenuma mais dama bëggoon lu may liggéey te bu ma koy doon def it maa ngi ak sama diplôme de communicateur de journalisme mais maa ngi doon ñafe pour liggéey yi mais loolu mënu ma woon a gëmal sama jabar wala sama yaay naan ko maay dawal métro bi mu def mu yaakaaree ma alal ju ma amul donc ci xeexu loolu laa doon jéem a fexe ba nit ñi ne fii xam exactement ñu nëfale lan la ñuy daj pour ñu yërëm leen. mais au contraire man dama yaakaar na xëy na boo dee bay defal loolu ay doomu Sénégal yu fay nekk ngay wax jafe-jafe ñuy dund ak tamit li ñu dundee yaakaar naa normalement dañ la waroon a accueillir dalal la mais bu fekkee ne ñoom wala benn anecdote boo xam ne bi xëy na mas ngaa dugg ci terrain bi bëgg a fésal benn xibaar xëy na nga am ci ay jafe-jafe. plus que jafe-jafe je parle en 99 ambassadeur bi nekkoon Sénégal à l'époque il s'appelait Momar Gueye. C'était du temps du parti démocratique sénégalais du temps d'Abdoulaye Wade ñu dem ci dëkk benn résidence bu mag bu tudd Préalpino à Brescia maa ngi yoroon benn caméra bu ñuy tuddee Super VHS mooy caméra yi daan jël cassette yu mag yi di ko filmer boobu dama daan def correspondance ak Walfadjri di def ay reportage di ko yónnee RTS ñu koy teg de temps en temps c'était même pas fréquent benn jigéen jóg fa na ma yow lu ñu daal ci gàcce ci Sénégal yow yaa ñu ko teg nangam tànn fenkat nga bàyyil ma ci waxtaan wi ci wax ji fa la ma fekk dóor ma mbéj ba kii bi daanu yàlla ko yàlla yërëm ñu koy tuddee Penda Gota Kébé elle s'est suicidée à Rome pour vous dire ambassadeur boobu j'étais pas clandestin mais Momar Gueye bi ma lay wax nii mais j'étais irrégulier parce que sama situation d'étudiant était lié à la France et non à l'Italie. mais liggéey bu métti boobu nga doon def moom ki nga xam ne kii xëy na moom nga ko doon defal à part yow mi sa bopp sa métier bi si bopp mais Sidy Lamine Niass booba ban taxawaay la amoon ci xibaar yi nga xam ne yaa ngi ko doon joxe ak ban nga écho nga daan am ci Sénégal yi nga xam ne ñu ngi fii di déglu li nga xam ne seen doom ñu ngi koy dund ci Italie. apprécier loolu moo ma doon jox courage parce que xam nga booy liggéeyal nit. ngay nekk ci difficulté mu reconnaître ko. boo dee gor nga apprécier ko. chaque fois bu ma daan soxla. situation imposée ko rédaction war ma woo wala nangam parfois c'est Sidy Lamine qui prend son téléphone et qui m'appelle directement me dire defal lii wala demel nii parfois on me dit ban situation nga nekk est-ce que da nga nekk amuloo passe est-ce que ñu yónnee la xaalis est-ce que c'est-à-dire que j'ai trouvé vraiment à l'époque une assistance aw ma woon benn difficulté aw ma woon benn méconnaissance vis-à-vis de ces gens-là qui travaillent à l'époque à Walfadjri les responsables à l'époque Alioune Ndiaye était le directeur des programmes il était dans la rédaction à l'époque il y avait Mamoudou Ibra Kane il y avait Maïmouna Ndir il y avait Alassane Samba Diop disons la crème de journalisme de la nouvelle génération d'aujourd'hui étaient les éléments la jeunesse qui avait fondé la rédaction de Walfadjri donc amul woon il y avait vraiment ce rapport de confiance de jeunesse de jeunes et moi aussi amoon naa fougue de faire valoir terrain bi ma nekk matière bi fa nekk pour que rédaction bi jot ci pom li ñu gën a intéressé toujours mooy comme li ñu koy wax c'était à l'époque c'était pas le buzz mais c'était avec le scoop refoulé nañ def tal nangam l'ambassadeur jotee na ak kii tey c'était des éléments yoo xam ne yi la personne qui est sur le terrain ou les personnes qui étaient sur le terrain sont rares donc rédaction di am yooyu da doon nekk à la une du journal. mais boobaa consul bi wala ambassade bi nga xam ne moo nekk Italie moom xëy na moom taxawoon na la ubbiloon na ay buntam. malheureusement dama mës a am ay relations heurtées entre représentation diplomatique yu nekk Sénégal ak yu Sénégal yu nekk Italie ak man parce que ku ne xam na plus ou moins le statut de Walfadjri comme ni ñu koy gisee ça a toujours été une rédaction boo xamante ni dañ ko doon xool d'un autre regard donc boo fa doon liggéey rek dañ lay jël très souvent comme opposition donc sama première confrontation maa ngi ko am ak Momar Gueye bi ma doon wax noonu à l'époque j'étais dans une situation irrégulière te dama waxoon ni am na ay sénégalais benn sénégalais ndeysaan bu ñu déclaré si benn dëkk bu nekk dans une zone bu nekk Caserta dans la zone campagne boo xam ne dafa décédé ci sida bi ma defee gëstu ma ne ki ñu wax ne sénégalais la décédé wul ci sida mais kaka bind juumul parce que document ba sénégalais ba yor ba néew ba yor document sénégalais la mais néew ba du sénégalais loolu indi woon confusion bu rëy ñu ne ma dinaa tekki wax ji parce que dafa bari woon Sénégal si bitim réew sénégalaise ñu leen doon tuddee bàyyal ma ci terme ba léegi ay caga ñuy taxawaalu te loolu raxasul deru sénégalais yi waxu tekkiwuma ci ne sénégalais yi nekk Italie wala sénégalais yi fa nekk bari amu ci ñuy taxawaalu mais dafa amoon loo xamante ni balaa empreinte digitale di amoon mooy da nga doon dem ci représentation diplomatique yi soxla carte consulaire ñu defaral la ko nga soxla carte d'identité à partir de la carte consulaire wala bi fii ñu defaral la ko ba ñu ñuy tuddee ay ñag yoroon ay documents sénégalais donc bu ñu leen jàppee document sénégalais la ñuy wone bu ñu feebaree ay sénégalais la ñuy doon
mais en réalité physiquement nit ki du sénégalais mais dafa am faux document boo xam ne sénégalais la. mais information bu nga joxoon information de taille la boo fekk ni koo xam ne ki xëy na et puis liñ ko tax ñu ne doomu Sénégal sida ko rey loolu également lan lañ jublu woon ci xibaar boobu. en fait hôpital bi mu tëddoon dañu bind ambassadeur bi ba pare ambassadeur bi tontuwul fekk beneen association sénégalaise mu ngi fa ñu bind ko ñoom tam association sénégalaise boobu dem fa di wër di xool yi ba mu demee gis ne néew bi tëdd mu gis fa yeneen xeet te dëkk boobu en réalité ghanéen la woon ghanéen yi ñëw ne kii sunu mbokk la mais document bi mu yor document sénégalais la mais moom kii tëdd du sénégalais. ndaw si mi ngi tuddoon Yvonne Diatta maa ngi saluer au passage Ablaye Diaw mémoire la ci dëkk bi Ablaye Diaw sportif ou Ablaye Diaw chroniqueur sportif. président association boobu à l'époque mu woo ma mu ni ma Alioune dañoo bëgg nga soxla ñu dimbayuñ ci Walfadjri parce que booba Walfadjri ñi doon gën a déglu comme rajo sa soo dégg boo ñu ci waxee lii dinañu dimbale mooy ñun mbokki Yvonne Diatta lañ parce que gis nañ mbokki Yvonne Diatta ancien basketteur la woon bu jógee Sénégal demoon France jógee France ñëw Italie xaw ma nag ay documents am nu mu def ba yem ci Yvonne Diatta moom ci Ghanéen boobu tudd Yvonne Diatta mais ki dee du Yvonne Diatta. bi ma ñëwee ma gis documents yi ma ñëw gis médecin bi ne ma man ki tëdd intéressé wu ma documents yi ma yor voici le certificat de décès rapport yi nga xam ne VIH la mu ngi nii ma jël documents yi ma woo ambassadeur tontu bi naqadi mu ne ma yow tu ne fais que de la confusion li ngay wax dara du ci dëgg tontu bi naqadi man ak moom ma jël sama passe jógee Caserta dem Rome fekk ko fa Caserta ak Rome 3 heures de temps la ma dugg train dem fekk ko fa yónnee ko documents yi mu ne ma da ngaa nar a tas dëkk bi ñu xuloo fa moom ci boppam boobu aw ma kayit mu yónnee ma benn jarbaatam wala collaborateur am bu nekkoon Caserta bu tudd Malick Diaw guddi la ma fekk kër ga ak police ma ñëw wan leen boobu maa ngi suma carte étudiant yor sama badge sama presse badge de presse ma génne ko police ñoom respecté nañ journaliste Europe mu ne ma lu xew ma expliquer ko génne documents yi wan ko mu ne bon là c'est une affaire privée mënuñ ci dugg ñoom ñu daal di dem mais situation boobu xawoon na métti mais en résumé c'était pour dire ba léegi dañ na ci lu bari mais bari na lu ñu doon taqal sénégalais en réalité du sénégalais mais ka def document sénégalais la yoroon loolu nag faux et usage de faux yi doon am ci représentation diplomatique conseillère tey ku ñu wax kuy aj nangul ku teen te institution ak journalisme très souvent dañuy xaritoo tey tàggoo suba. seeni chemin du ñu ànd. d'accord mbokk yi moo indi woon relation heurtée yi. d'accord mbokk yi may fàttali yéen a ngi déglu seen émission pencum Jolof ci Jolof Actu ak Ferlo FM ñu dal ci Alioune Ndiaye di journaliste nekk tamit directeur bu Diaspora TV ñuy waxtaanam lépp loo xam ne jëm na ci toolaa bi parce que li mu expliqué nii yaakaar naa lu am solo la ci doomu Sénégal yi nga xam ni ñu ngi dund ci biti réew mais li nga wax lépp Aliou Ndiaye tey jii ndax dañu jàpp ne relation bi nga amoon ak Walfadjri dafa dakk wala dafa am ci yeneen yoo xam ne moom nga nekk seen relation en tout cas amatul. en fait amatul non c'est trop dire. ba léegi am na dans le sens où Walfadjri yeneen tête ñoo fa nekk. mais ñama seqal woon ak jàmm démb ba léegi tey laa gën a seq ak ñoom jàmm vraiment la relation mu ngi fa. c'est vrai que nag rédaction ba nekkatuma fa à distance laa fa nekkoon tey xamatuñ ma wala ña fa nekk xaw ma leen c'est une nouvelle génération ñun màgget nañ. mais Sidi Lamine Niass moom ba tey. yaa ngi koy xam très bonne relation man ak Sidi on a de très bonnes relations. mais lu tax les correspondances bi léegi amatul. waaw non parce que xar day weesu mbote. te amul kenn ku fas yéenaa liggéeyal nit ba dee fa ba may ne Walfadjri maa ngi gërëm à travers. di fàttaliku benn ñaan alhamdulilah. dañu nekkoon Caserta via Bronzetti Centouno wala via Bronzetti 101 julli 99 tabaski Serigne Abdou Dia Abdou Goulé ngeen ko gën a xam yéen mu jiite ñu Caserta c'était la première fois julli ay jolof-jolof wala ay sénégalais ci Caserta ci Italie jàll en direct ci rajo ma def ci élément papier journal Walfadjri ñu wooyee ko mbalaxee di ko gërëm ne ko ñu ngi dégg ne yow yaa doon jiite julli bu waa Italie tey mu jógee ci toilette yi mu nekkoon ñëw ne ma mbëlëxe lañ ma woowee di ma wax ne dégg nañ Walfadjri di wax ni man maa jiite woon julli gi ne ma yàlla na nga am sa fi bopp maa ngi la koy ñaanal di ko dogu ci sama maam yàlla na nga am sa rajo bopp ak sa télé bopp loolu tey loolu la yàlla nangul maa ngi rajo maa ngi télé du ndam mais tey bu ma Sidi Lamine ne woon kaay rédaction ma boole Diaspora 24 ak Walfadjri di ko defal la ma ko doon defal démb parce que non seulement relation bi mu ngi fi non seulement tey laa ko gën a mën mais tey laa gën a bëgg a jox njukkal Walfadjri ngir Sidi ngir reconnaissance boobu vis-à-vis de moi. d'accord mais gannaaw loolu tamit xëy na dañ koy tënk rek jógee nga fa ba tey créer benn émission RTS je pense boo tuddee Visa Teranga alors mu nekkoon émission boo xam ne ba tey tamit diaspora bi la. waaw dama ñëw si diaspora bi
yàlla def ma bëgg li ma fekk ci diaspora bi ma refléter ko nit ñi xam ko sama leitmotiv principal moo doon fexe ba réalité bi diaspora bi di dund ji moodu yi di dund nit ñi xam ko nit ñi buñ ko réeree maanaam di wax dëgg li fi xew pas di weer nit ñi mais nit ñi xam ko à l'époque RTS rek moo fa doon def Visa Teranga dañ ko sax ñàkkaloon fayda su ma yoone Visa Teranga Daouda Ndiaye bi mu egsee RTS ak Mamadou Baal ci lañ ko xaw a jox gëdd et boobu dafa bokkoon ci politique gu Ablaye Wade reflète jox ci grille programme RTS jox diaspora bi espace comme Visa Teranga mu ngi foon Daouda Ndiaye woo ma premier contrat bi ma fa njëkk a signé sama benn sang sama nijaay bu tudd El Hadj Niang nekk dëkk Daara Ngeet moo ko dox ak Abdou Khoudoss Niang à l'époque mooy directeur général RTS bi Abdou Khoudoss di ma juumul bi mu jógee la Daouda Ndiaye ñëw gën a amplifier reportage yi ma doon def tuddee ko Visa Teranga. Pourquoi Visa Teranga li ma ko njëkkee woon tuddee émission boobu mu ngi tuddee woon PDS. PDS boobu pas Parti démocratique sénégalais. pour le développement du Sénégal bi ma ñëwee Abdou Khoudoss na ma man PDS laa mais gis nga PDS bi boo ko fa tuddee sa émission bi dañ ko yàq ndax nit ñi dañoo defe ne da nga ko bëgg a dëppale ak politique. mënuma PDS bi nga tuddee émission bi dindi ko parce que confusion lay indi ma ne ko mënuma loo koy tuddee ma ne ko kon lu ma koy tuddee mënuma xam mais wutal defal lu leen lu du PDS amoon benn conseiller am bu tudd sant Gissé su ma juumul bu nekkoon RTS mënuma xoolal lu lié ak visa wala nangam ma ne ko bon nañ def Visa Teranga comme ça mënuma lu tax luy Visa Teranga ma ne ko gars yi kat dañoo defe ne ku am visa rek am nga teranga Visa Teranga doon dem na ba rajo yu bëri télévision yu bëri di roy émission yu ni mel parce que Visa Teranga su ma yeboone moo jur immigré double face bu Mamati sama rak 3 pommes moo jur immigré daan doole bu nekkoon Walfadjri Ndiaye Dos doon ko def bàyyi ko Abdoulaye Lam man maa ko njëkk a commencé presque rajo wala télévision yëpp immigré daan doole Visa Teranga double demoon nañ bi léegi je pense que mooy émission Modou lañ ko tuddee uniquement. léegi sax dafa dem ba joxatuñ ko gëdd xam nga lu tax dañu bëgg rek def émission pour Modou di woote joxe xaalis mais nit bala ngay wax la mu dund da ngay ne ci moom. kenn mënut a jàpp ne ñi nga xam ne ñoom ñooy def émission yi amuñ ci benn ressource wala. defuñu gëstu bi wax xam nga du kee jógee fële ñëw di la nettali parcours am loolu du immigration kee jógee fële ñëw naan la woy jigéen ñi dañuy def mbindaan kii naan la dañuy raxas bool kii naan dañu ne ci usine. lan moo nekkoon sa différence ak ñoom. différence mooy dama doon dund d'abord dama nekk Modou benn wax ci li may dund dafay gën a yomb keneen waxal ma ko ñaar pour ma doon def émission nii nga def laay def damay déplacé wu jël sama caméra ak sama dictaphone dem fekk immigré yi ci seen kër fi ñuy toggee fi ñuy nekkee ci seen usine bi toog ak ñoom du ma voyage yi def émission ou carnet de route occasionnel parce que boo dikkee defar 2 pages xool ci li négatif wala li positif wala selon orientation sa rédaction nga xam li nga génnee. la différence moo doon dama nekkoon Modou deuxièmement dama bëggoon a wane la vraie image 3 dama tënku woon ci métier bi nga xam ne mënu ma woon a permettre may retenir yenn information yu sensible wala leen mais dama doon traiter information bi ni mu nekkee mais di ko dund en même temps parce que information boo ko bëggee def ñaar mooy mën a am di nga ko dégg recouper ko wala nga dem dundal ko sa bopp wala nga gis ki ko dund dëggantaan mais tey nii li ngay seetaan lépp ci immigration ay plateau la ñu naan la woy ñi ngi dem fii ñi ngi nangam or immigration ñetti point la yoo xam ni c'est essentiel c'est le point religieux c'est le point social c'est le point économique ñett yi boo ci dundul doo ko xam point religieux bi mooy tey gis nga li ñuy toog naan diine tey l'islam am na nu ñu ko gisee ci bitim réew rawatina nit ku ñuul pourtant dëkk yi am attentat dëkk yi gën a sonn dëkk yi am ay guerre soo fa demee tey ay murit je pèse bien mes mots ay taalibi Cheikh Ahmad Bamba ñoo fay def ay manifestations dans des rues des centaines et des milliers te fetal du jóg jaasi du jóg di yëkkati seeni xasaay di ko jàng ci rue ba ci ay jege ay aéroports yoo xam ne attentat xew na fa. les plus grandes manifestations religieuses d'Italie aujourd'hui sont organisées par des religieux sénégalais surtout et mourides particulièrement xam nga loolu enseignement la coopération la mais loolu nit ki koy def ay at c'est pas le séjour de 2 jours d'un journaliste ou d'un reporter moo koy refléter il faut le vivre au jour le jour il faut nga nekk ak ñoom pour xam ko fu toll ni Italie ay murid dem nañ fa tey Italie compte 11 résidences Cheikh Ahmad Bamba et quand je dis résidences ce ne sont pas des maisons ay kër yu ëpp sama kër ay kër la yoo xam ne ça coûte de 100 000 nangam euros jëm kaw ay kër la yoo xam ne da nga fay dem di organiser à longueur de journée tabax ay jàkka di def ay jumaa di def ay daara di jàngal ay xale. aujourd'hui on parle de l'immigration dans le sens où les immigrés contribuent dans l'économie du Sénégal avec 710 milliards de francs CFA année ou plus loolu du da ngay toog rek xaar Banque mondiale def benn rapport
nga def ci benn page wala nga def ci un demi journal ñu ne voilà ñi mooy immigré yi. tey ay xale yu ndaw yu xamul Italie wala yu déggul sax olof bu leer yu xamul Sénégal wala déggul olof bu leer ngay ubbil xas yi dañu jàngal la ko nga ubbil leen kaamil ñu jàngal la ko nga wax leen xaddis ñu wax la xaddis bu wér wax la ko solo te foofu lañ leen ko xare la sëñ Cheikh waxoon dégg naa sëñ Cheikh dafa noonu yàlla su bañee jaamu nit ku ñuul day ñàkk mais gis nga suñu wasila yi suñu bañee li immigré yi di def fële ci suñu tarixa yi dañuy ñàkk. immigration du côté rek koom-koom du rek côté diine mais côté société la bari na ñu fay yàqoo bari nañ ñëw Europe indi kurus ñàkk ko fa mais bari nañu fa ñëw it jëlee fa kurus. li ñu mën a retenir xëy na Aliou Ndiaye rek mooy fi mu toll nii tey Modou mooy dañoo orphelin wala amuñ koo xam ne kii mi ngi leen di waxal wala buñ leen di waxal te dañuy mbubboo ngir waxal leen mais en réalité li ñu wax xëy na ak li ñu dund bokkul. les deux am na lu ñuy wax ak lu ñuy dund mu bokk am na lu ñuy wax ak lu ñuy dund bokkul mais li ñuy wax te li ñuy dund bokkul moom immigré ko teg seen bopp parce que bari na ci immigré yi ñoo xam ne ñoom ñoo lànk bañ a wax dëgg maanaam la ñuy dund réellement duñu ko wax dañuy mbubb leneen ba nga fekk fa. parce que immigré mooy ki nga xam ne li mu waroon a comprendre kenn mënu comprendre xam nga yow mi ne fii te mosuloo ñëw Europe par exemple mun na am nga am ci Europe beneen gis-gis bari na yow ak man ñu fi tukki ñu mere leen parce que bañ demee ba léegi wooteetuñ te ñoom balaa ñu doon ñëw mais am na ñu mere woon bañ leen fa fekkee ñooñu lañ mere woon jubóo nañoo ak ñoom ba ñeneen mere leen donc am na réalité bu ne fële bu ñu xamul dafa mel ni alaxira tànk demoo doo xam lu fa ne différence bi kay mooy ku dem alaxira doo ñëw mais ku dem fee da nga dellu si donc ñàkkuñu ku leen waxal ki leen di waxal moo choisir fi mu leen di waxalee ban njëriñ la am mooy lan rédaction bi dafa am orientation boppam très souvent du ñu wax ci immigré que lu dul orientation bi que dans des angles macabres bu ñu ne woon expulsion am na wala ñu amul kayit wala barça wala barsax bés bu jot ñu wax ci économie da ngay dégg ñu wax ci au lieu ñu wax immigré yi développé yi créé entreprise yi déedéet ñu ngi wax xaalis bu ñu yónnee mais du ñu wax xaalis bu ñu yónnee nu ñu ko disperser nu mu fu mu dugg ci lan la peser ci économie nan lañ koy fexe ba changer donne bi ba ëllëg mu jëriñ créer ay emploi donc rédaction yi amuñu temps di consacrer seen temps ci immigré bi mais lu mën a indil ci ñoom jógee ci xaalis ci immigré bi ñëw ci ñoom loolu moo leen intéressé. d'accord mais xëy na kon pàcc la bu yaatu boo xam ne bi xëy na mën nañ cee jël émission mais fekkee ne comme Jolof ñu ngi ñuy déglu waa Jolof la ñuy gën a wax ak tey jii tamit muudu yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biti réew fekk baax Jolof seen organisation ak ñoom itam seen taxawaay naka nga ko gisee. waa ñu yokk ko mooy ñi gën a ñàkk a ànd ci immigré Jolof ci la bokk Jolof li mu am ci doom ci bitim réew suñu ànd woon Jolof baas génn fii suñ ci dugaloon seen loxo ci Jolof romb fii mais ñi gën a diviser ñi gën a ñàkk ànd ñi gën a tasaaroo ci bitim réew laa wax doomu Jolof yi commencé ci man ci la ñu bokk. lu tax ñaar la ci sama lecture bopp mooy kuréel gu dëgër gu leen tënk amul benn ñaar nekk nañ ci ay barab yu wuute mais duñ waxante récemment rek laa fi doog a gis benn fondation bu nekk Italie bu tudd fondation Jolof Foundation bu juddoo Daara Jolof su ma juumul qui a fait un acte vraiment de marque jumelé la ville de Pieve di Soligo ak la ville de Linguère. Le ministre maire Aly Ngouille Ndiaye était venu rencontrer doomu Jolof yi li ma doon wax ci njëlbeen gi rek moo di Jolof ñàkkul ay cadre mosu ko ñàkk mais division bi amoon ci Jolofu démb ba ci cadre yi moom moo am ci immigré Jolof yi boo demee Mbalaxe Espagne li fa nekk ci ay Mbalaxe ay doomu Mbalax kenn xamul nu mu toll Mboy naan ñun man mën naa liir juróom-ñaari xale yoo xam ne Mboy naan ga ma dëkk la ñu dëkk ñett ñi ngi Italie ñi ci ëpp na juróom-ñaar ñi ngi États-Unis te les États-Unis mooy la première puissance mondiale en économie comme sur d'autres plans mais des na buum boo xamante ni moo tënk doomu Jolof yooyu loolu nag njàngat la ci man njàngat la ci ñoom njàngal la ci cadre Jolof yi ñu tënk leen ci luy jëmale Jolof. franchement kanam. d'accord mais gannaaw loolu tamit créé nga sa télévision ni nga ko waxee ci biir waxtaan wi d'abord ñu bëri dañu déggu ne Diaspora 24 par la suite ñu jëlgat Diaspora TV ndax benn bi la wala yow yaa war a changement wu. waaw en fait 24 bi rek lañ ci yokk bu njëkkoon ça s'appelait Diaspora TV ñu dem ba ci biir ñu gis ne Diaspora TV dafa am benn hollandais d'origine russe bu ko créé. donc xam nga Europe dañuy respecter propriété donc mu contacté ñu mënuñu Diaspora TV bi mu gis copie lam la mu génne ay preuves aussi na copie am la mais mu boole ci compréhension banaa bi mu saluer initiative bi mu ne dama leen di ñaan ngeen yokk ci dara pour mu am différence sama diaspora parce que dama créé diaspora depuis 10 ans
mais moom nekkul sax ci domaine télévision nekkul sax ci domaine communication moom ci leneen la ko def affaire de voyage yooyu la ko def ay mariage ay cérémonie mais jotewul woon dara ak télévision wala nangam. Effectivement ñu toog di réfléchir ma ne qu'est-ce qu'il fallait changer parce que dama gisoon ne terme diaspora dana refléter bu baax image u télé bi ak ñi mu fi bëgg a nekkal mooy sénégalais ak africains yi ne ci diaspora bi. et alors ñu yokk ci 24 pour dire 24 heures sur 24 parce que en réalité diaspora 24 télévision rajo la ak télé buy émettre sur le satellite sur l'internet en streaming 24 heures sur 24 non-stop. loolu moo indi yokk ci 24 bi pour dire 24 heures sur 24 mais c'est la même chose dañ ciy rek yokk dara pour génn ci koo xamante kii xëy na xelam moo njëkkoon a jóg suñu xel ba créer diaspora moom. mais loolu tamit lan mooy mébét bi lan mooy jubloo bi ak lan moo tax nga samp ko. li ci njëkk mooy la ma yóbbu woon wala la ma fekkoon bitim réew mooy fexe ba réalité bi immigré yi di dund nit ñi xam ko ba immigré nit ñi te loolu ñu bari xam nañ ko léegi mooy fexe ba ñu refléter la vraie vie la vraie réalité de l'immigration surtout de l'immigration sénégalaise bi ci des mooy immigré yi nañ leen doon traité léegi ñu ngi leen di jox beaucoup plus de considération sur le plan politique sur le plan social ñu ngi leen di gën a déglu parce que am nañ espace bi nga xam ne fa la ñuy toog di wax te kenn du leen censurer am nañ espace boo xam ne buñ jooyoo fa lañ koy def te gouvernement yaa ngi leen di may xel ndax yaakaar naa ne référendum bi passé accusé nañu diaspora 24 bu baax ci ne dañoo tooñ nañ ñu daal. tooñ nañ ñu lool mais liñ ci jublu woon ñun mooy dootuñu nekk koo xam ne fasu gàttax lañ rek boo dawalee mu dawal boo àkkalee mu àkk. xëy na jolof-jolof yi may dégg duñ ne kii dégg na wolof mais parce que bu may wax damay bëgg tourner fa ma bokk. mais liñ ci jublu woon mooy lii mooy ñu may ñu xel que ni immigration immigré yi mën nañu changer Sénégal. te mën nañ ko ndax koo xam ne fa nga nekk sa voix compté na mais sa voix njaboot compté na te sa njaboot ci yow lañ gën a pesé wu ci parti politique bi soo ko mayee xel da nga mën a ànd ak moom. loolu mooy leitmotiv loolu mooy li ci gën a devise bi mooy la diaspora notre cible mais fexe ba diaspora am seen kàddu. Fexe ba diaspora di tontu buñ ko jamee. 2 fexe ba diaspora di waxal boppam à la place de jox keneen mu waxal ko. kon turbine la boo xam ne bi waa immigré ñoo ko moom. waaw ñun suñu xëccoowuñoo ak Sénégal li xew fii parce que li TFM di def Jolof Actu di ko def. leeral di ko def Ferlo FM di ko def ñun mënuñ leen koo gën a mën a def kon nañ leen ko bàyyi yéen ngeen def ko mais lañ mën a def ñun ñi nga xam ne ñoo toog nekk ak immigré yi ci immigration waru leen koo mën a warul leen ñu koo gën a mën a def donc tribune diaspora bi lañ tribune immigré yi lañ tribune moodu yi lañ dañu faa bëgg di way suñu bopp di jooyal suñu bopp di wax suñu waxu bopp di wax suñu njàmbatu bopp di remercier ñu nit suñu bopp ndax ci biir immigré yi tout ay professeur nga fa ay journaliste nga fa ay reporter nga fa ay médecin nga fa loo yaakaar ne mu ngi nekkuloon fii ma nga fële. d'accord mais Aliou Ndiaye tamit xëy na ci télévision boobu nga nekk président directeur général bi Diaspora TV alors dañ ci doon déglu tamit turu Pape Diop moom itam politicien alors lan moo ko ciy dugaloon ci mbir moom. en fait rumeur moom kenn moomu ko dama bëgg préciser que ni Diaspora 24 appartient à 100% à Aliou Ndiaye. Je suis quelqu'un qui ne cache pas ses mots. C'est vrai, le président Pape Diop recevoir na ma Dakar entretien bu ma def ak moom si biir entretien bi il y avait son représentant en Italie le chef de file de Benno Bokk Gis-Gis mu tudd Nango Seck bi ñu ko waxee ne ko kii mooy télévision bi mu wax ma ay ambition ci wax ma sax li mu investir lépp ci ay médias di quelqu'un que je respecte pour son parcours di quelqu'un que je respecte pour li mu représenté parce que nit bu demee ba occuper les plus hautes institutions du Sénégal xëy na président de la République la doonawul wala la doonut bokk li ci des lépp def na ko mu wax ma lu mu soxla li mu bëgg ci média remercier ñu encouragé ñu bi mu fa jógee xaw ma fu wax jógee mais musuma tegoo ak Pape Diop loxo musuma signé ak Pape Diop ab papier musuma ko dik musuma dik lu dul na waxoon na ambition bu mu mun a investir pour soutenir Diaspora 24. ambition la woon mooy comme homme politique il a souhaité investir sur Diaspora 24 mais en tant que politicien c'était pas mon choix. comment par exemple naka la ko mënoon investir. bon investir Pape Diop ku ko xam-xam ne c'est un homme d'affaires donc c'est du rek Pape Diop c'est un homme d'affaires qui a voulu faire des affaires mais politicien laa bëggul woon nekkal dans le sens d'avoir une orientation rédactionnelle. loolu mosul jóg ci man parce que bëgguma farak kenn bëgguma contre kenn dama bëgg am autonomie boo xamante ni ku ñëw nag
si cadre communication je suis prêt à m'ouvrir à toi ñu ànd dem liggéey mais diaspora Pape Diop Macky Sall Idrissa Seck Malick Gakou Moustapha Niass ak ku mënti doon ku ko nekkoon wala ku ko nekk tey amul kenn ku jege wala ku am ab dërëm wala ku romb diaspora 24 wala ku ko mës a jox dërëm. mais rumeur bi kon lan nga déggoon ci rumeur bi par rapport à Pape Diop dafa bëggoon a liggéey ak yow jox la xaalis wala par rapport à Pape Diop dafa bëggoon a jënd wala lan la woon. waaw très bëgg xam nga kii wax te tàgguwu la te fekkewul fa nga doon waxee doo xam lu ko motiver mais li ma bëgg man mooy situer les faits pour dire que su ma soxla woon xaalis rek ak un politicien xëy na du ma souffrir en réalité diaspora 24 souffre te man su ma doon liggéey Pape Diop balaa may liggéey ak Pape Diop ci politicien ma dem liggéey ak sama mbokk Aly Ngouille Ndiaye ma gën a jege ci Pape Diop ñoo bokk deret ñoo bokk gox ñoo bokk leneen mënoon naa dem taalate mosuma toog ak Aly Ngouille Ndiaye wax ko samay jafe-jafe ñëw na Italie il a été invité à diaspora 24 2 fois il a fait j'ai fait un entretien man ak moom dans l'émission Face au pouvoir à Milan bi mu ñëwee ci jumelage bi Linguère ak Pieve di Soligo ñëw na ba studio diaspora 24 def émission pronto 1h30 et vraiment une émission que les gens ont participé ñëw na diaspora 24 ñu couvriral événement am te musuma toog ne ko dama bëgg wala ñu def musuma ko it moom sant musuma koy def donc su ma demoon bay choisir je préfère comme li ñuy wax ànd ak waxuma question mbokk discrimination mais su ma dem bay wut politicien ma dem ci ki ma gën a jege que feneen parce que du question mbokk wala question koom-koom mais question de philosophie la et de ligne éditoriale. mais d'accord mais Aliou Ndiaye ñu bëri xëy na tey bëgg nañoo xam et puis même bu fekkee ne mi ngi souffrir tamit samp bi moom ku ne xam na ne xaalis dëgg moo koy samp taxawaay dëgg moo koy samp tey boo ko sampee ñu bëri di wax ne Aliou kan moo nekk ci gannaaw ba mu samp lii fan la jëlee xaaj ba mu sampee lii loolu lan ngay tontu boobaa. waaw xam nga boo gëmee ne yàlla moom reyatul tey ku dee sax ñu ne diwa ko rey wala leneen la rey amul benn accident bu yàlla dogal fokk mu am lu ci ne donc mënul ñàkk ba may créer diaspora 24 lii laay wax ne yoon la ku xam Aliou Ndiaye ci diaspora 24 ci Italie wala ci Europe da nga xam ne c'est un parcours lu jógee la ba yegg si fii je te dis que ci début bi je suis le premier journaliste sénégalais à avoir inventé une émission à partir d'Italie maa ko njëkki ci rajo ci télé et que bi may nekk ci rajo di télé maa ngi doon bind ci journaliste yu bari ñi xam journal Le Quotidien fu ñu daan gis Seydou Diallo c'est moi qui écrivais Seydou Diallo ñi xam Le Soleil Pape Diallo man maa daan bind Pape Diallo pourquoi Diallo parce que comme sama jabar ak mbokkam Diallo lañ Seydou Diallo c'est le père de ma femme et Pape c'est son cousin donc li ñuy wax nom d'emprunt day am donc ni ma doon bindee ci presse écrite sauf Walfadjri rek laa daan signé Aliou Ndiaye parce que ñëpp xamoon nañ ko à ne pas confondre avec Aliou Ndiaye aussi que je salue qui est un frère avec qui j'ai partagé beaucoup de choses du rek tàllal loxo pour bëgg mais fokk mu taxaw c'est vrai daraa koy taxawal mais dama jàpp ne dara jooju bu dëppoo ci dëgg wala dëppoo ak ki nga ànd ak bu nga bokk ak philosophie rek day yomb. dara jooju fu mu jógee par exemple. waaw man bi may créer je suis parti de zéro effectivement j'ai eu le soutien de consultants qui s'y connaissent en matière de satellite je vais pas citer les noms qui m'ont coaché mais si base bi li tax mu dëgër mooy man mi ko def li ma jàng laa def parce que tey bari na télé wala rajo yu nekk Sénégal waxuma ne maa ko installé mais dugal naa sama loxo ci installation yi wala orienté naa leen ci schéma d'installation yi wala orienté naa leen ci équipement bi wala orienté naa leen ci réfection yi mun naa ci citer Walfadjri mun naa ci citer TFM bi Aliou Ndiaye bi ñu ko joxoon projet bi nga xam ne moo ko doon gérer bi muy dox Italie la ñëw ànd ak man ñu dox ci lu bari tey coow lay bari rek waaye wax dëgg yàlla il faut lui rendre hommage il a beaucoup travaillé nous avons beaucoup travaillé Walf la même chose comme je dis Walf Gianni Soprani bi ko installé j'étais son représentant pour l'Afrique la société italienne Valerio Maioli bari na studio wala rajo yooyu lim fii ci dëkk bi yu amul sama touche. d'accord mais xëy na waxtu li ñu ci doon li ci des bëreetul mais bu fekkee tamit dem nga ba samp lii lépp référendum bi comme ji ñoon wax ci gannaaw tuuti am ñu leen ci doon joxoñ baaraamu tuuma nga bindoon en route vers le référendum mais loolu lépp amoon ci est-ce que dina la woon également sa média doon ci bëgg a wane sa doole yéen waa diaspora bi. doole non parce que amuñu ko. deuxièmement mooy dama ñëw vacances Sénégal dem ci benn restaurant toog ak ay kilifa am beneen kilifa bu ne sunu ginnaaw
ñuy waxu média diaspora et cetera benn responsable ne diaspora moom rawatina Italie dañoo seen vote non seulement c'est insignifiant maanaam seen vote du dara ba pare dañoo bari wax surtout bu ñu amee seen télé boobu xaw ma di tudd xaw ma diaspora leen foo leen dégg ñu ngi waj xamul ne maa ngi toog ci mbooloo mi man mi nga xam ne yàlla nattu na ma woon ma nekk ci bopp télé boobu mais xas bi dafa mel ni yàlla moo ma doon wax ne déglul kii bi ma retourné ñuy waaj référendum bi ma bëggoon woon nit ñi ni référendum bi am nañ ci sunu kaddu gi mooy nañu voteel sunu njaboot mooy man Aliou Ndiaye maak samay soxna nañu voté ji maak samay doom nañ voté ji mais nañ voté ji ci lu dimbaleel Aliou Ndiaye mi ci diaspora ba may souffrir fële bu ëllëgee mu jubbanti mu gis Sénégal mel na mu bëgg moom moodu bi. mais puis da nga cee meroon kon ba woo sa gaay ne neen wote non wala pourquoi. non mosuma jéem a sax woteel non wala wote oui mais dañ doon référé wu ci texte bi et par rapport à ça maa ngi nuyu ambassadeur bi fi nekk ñi tey son excellence Mamadou Saliou Diouf parce que pendant mes 17 ans de résidence en Europe mosuma gis ambassadeur bu comprendre njëriñu média bi fa ñëw nekk gan def déplacement am de plus de 600 kilomètres fekk si nu pour tàllal ñu loxo pour ñu def nan la ñuy def ba liggéey pour que relation diggante institution yi ak immigré yi taxaw ñu créé benn émission bu ñu tuddee woon en route vers du émission boo xam ne nii ñu ngi koy doo créé 2002 lañ ko créé woon Diaspora 24 peut-être moment satellite bi nii ak li mu couvrir Sénégal moo tax jamono yi nit ñi xam ko mais en route vers a été créé en 2012 boobu Macky Sall nekkul président de la République c'était pendant les campagnes kin ci njëkk a interrogé en route vers ñu ngi ko interrogé Monaco c'est l'ancien directeur des Jeux Olympiques mais boobu Diaspora 24 n'était pas connu en route vers dañ ko doon préparer ñun comme ni ñu ko defee nii tey mi ngi continuer ba léegi maanaam fexe ba immigré yi imprégné wu ci lan mooy code électoral mooy fan la ñu war a modifier sa inscription son inscrire pare texte bi li muy wax parti yi kan moo ci convaincant parce que li ñu manqué Sénégal mooy ñun déglu programme ki ñuy indil programme après dafay mel ni daf ñuy anesthésier def leneen lu dul lam ñu présenté woon ñu topp ci. mais xeex bi ngeen xeex gan lan mooy résultat bi pour ngeen dem vote ji xam ne yéen ñii kat taxaw ngeen am ngeen. électorat xeex bi ñu doon xeex démb mooy bi ñu xeex tey mooy ñu fexe ba immigré bi buy vote ji mu analyser kan moo am njëriñ ak kan moo amul njëriñ. xam nga tey Sénégal. surtout boo ko waxee day mel ni musta am. waaw musul am sax mun naa ko wax ci terme bi dans le sens où immigré yi dañ doon vote ji rek par esprit partisan yow daam da ngay jóg dem vote jël Aliou Ndiaye parce que yéen a bokk Jolof te amalu la njëriñ Jolof xam nga amul sens man su ma xoolee diggante ñaari leader du Jolof ñoom ñëpp ñu bokk Jolof man ma war leen a voter damay gis ki nga xam ne ci réalisation lan la créer Jolof lu amal njëriñ Jolof pas kañ la fi nekkoon c'est ça qui est important dafa war a nekk nit koo xam ne kuy sàmm kàddu la koo xam ne li mu leen wax tey ba ngeen voter ko ëllëg ci ngeen koy gis muy dox c'est pas ñetti dërëm ñu mu lay jox tey pour que suba mu xañ la junni et ñun mooy loolu moo ñu dal Sénégal alors que ñun immigré fa ñuy dëkk dañoo gis ne réewu Europe la boo xam ne bii campagne électorale dafay am nit ñi di vote ji mais nit ñi dañu am liberté de ton et d'une démocratie boo xam ne bii ëllëg dañu mën a destituer donc ñun suñu poids dañ ko war a jàngee foofu peser ko ci sunu jox donc loolu la Diaspora 24 di dox fexe ba bu ñu ne ñoo ngi dem législatif tey nii sunu discours yëpp xam nga fu ñu ko teg mooy lan mooy njëriñu au conseil des collectivités locales ni ñu ko defee fan la jëm ndax xëppam kaani la li ci des li ñuy xeex tey mooy président de la République Macky Sall li mu fi def ci immigré kenn defu ko benn président defagu ko bi maanaam ci immigré laa bëgg a wax maanaam dama bëgg a eggale samay baat mooy ba muy def campagne ñun dañ ko ni wutal ñu ñoo xam ne ñi dañuy bokk si nun nekk si nun di décider si nun mu ñëw nommé ay consuls généraux yoo xam ne ay immigré lañu woon ñëw nommé ay directeurs de société yu jëm ci société yu jëm ci immigration yoo xam ne ay immigré woon lañu woon nommé ay attaché ambassade attaché consulaire service économique bureau économique jox ko ay immigré yoo xam ne yi certains ont le niveau certains ont la chance d'être dans le parti mais ñooñu tey ñoo yàq lépp lu mu doon liggéey ñoo ko yàq. d'accord mais fekkee na kay na kon waxtaan bu mu am moo tax réforme institutionnelle yi nga xam ni def na ko xëy na mu ne bëgg na diaspora bi am ay député alors kon da ngeen a musta sentir seen bopp ne député yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii Sénégal ñu ngi layal ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk bitim réew. il y a nit ki ak li muy def président Wade li mu def ci ay immigré lu am njëriñ la. dans le sens où dafa jëloon ay nit yoo xam ne du ñu ay immigré ak ay nit yoo xam ne ay immigré lañ président Wade nommé na fi 5 ministres yoo xam ne yi immigration la leen joxoon Abdou Malal Diop Oumar Khassimou Dia Ngoné Ndoye Sada Ndiaye Aminata Lô Dieng ils ont tous été des ministres chargés des Sénégalais de la diaspora lañ fa defoon lépp ak tey mu ngi mel ni kenn mosu fi def dara président Wade moo fi créé le conseil supérieur des Sénégalais de l'extérieur enfin moo ko gën a politiser bokk parce que amoon na depuis du temps du parti socialiste
kii bi mu ñëwee Macky Sall am na nu mu ko réfectionné sur le plan économique sur le plan budgétaire créé fi fees dellu mais tey la gën a maanaam effet yooyu mu waroon a def ci immigré ba immigré yi gis ko c'est un aspect politique ou politisé tey discrimination lañ gën a gis coow loo xamante ni ñi ko def dañuy jël président bi la gëm bi la wóolu jox la dara pour nga ñëw andi ko yow faf di ko xeexee contre say ennemis de guerre loolu taxut li ñu bëggoon mooy tey doom yu ñu am ñu juddoo France ñu juddoo Belgique ñu juddoo Cameroun ñu juddoo Ghana ñu juddoo Italie jàngee fa bu ñuy ñëw Sénégal ban taxawaay la ñuy am man mi fa am 15 ans ci beneen dëkk liggéey fa sama retraite sama lépp ma bako fa su ma ñëwee Sénégal IPRES ndax dinañ ma fay donc dañu bëggoon nit ñu doxal sur un autre niveau. d'abord donc initiative bi naka nga ko gisee député yooyu ñu bëgg a fal ñu taxawal diaspora bi. kenn xamagul fan la ñuy teg seen loxo bu fekkee ne député yoo xam ne yi dañuy bokk ci parti amoon na fi dara beesu fi xëy na tuddee leen rek des députés diaspora moo nekk. deuxièmement est-ce que sunu assemblée nationale pour inclure 10 députés de plus jar na ñu yokk suñu budget au moment où Sénégal lu bari manqué na ndax jar na ko bu fekkee ne ay députés de la diaspora lañ des Sénégalais de l'extérieur Sénégal lay sénégalais la les Sénégalais de l'extérieur ne sont pas des Sénégalais à part entière ñun nous sommes du moins ay Sénégalais lañ à part entière et non des Sénégalais entièrement à part. mënuñu am ay lois yuy Sénégalais de l'extérieur ak ay lois Sénégal bu dee défendre les lois sur Sénégal dañ ko bàyyi coopération bi. gannaaw loolu tamit question bi nga xam ne bi xëy na question d'actualité ak koo xam ne ki tamit xëy na immigré nga bokk na ci double nationalité yi nga xam ne ti jur na coow ci réew bu Sénégal léegi ndax da nga yaakaar ne question politique moo tax ñu soulever ko étant donné que ne xëy na li nga xam ne mooy suñu charte réew indi na ci saafara bu yàgg wala da nga yaakaar ne jot na ñu wax ci ñi nga xam ne ñi bëgg nañu doon candidat. paaka ñaari boor la. parce que su fekkee ne dañ koy xeexee ñi nga xam ne dañoo yaakaar ne ay candidat lañ ëllëg musiba la ñuy jural parce que ñooñu bu ñu amee beneen nationalité tamit ay sénégalais lañ. bi ci des man damaa gëm ne Sénégal ay sénégalais koy yor waxuma nag sénégalais ci papier Jean Collin daf bi muy dee dafa ñaan ñu suul ko fii te tubaab la d'accord nañ ne tubaab la te li mu def ci Sénégal waxuma ne sénégalais yu bari def ko waaye buñ ko dee analyser plus peu sénégalais que Jean Collin n'existe pas encore. Abdou Diouf anamu Abdoulaye Wade anamu ana Senghor du ñoom ay sénégalais lañu woon la ñu waxoon problème bi du sénégalais sur le papier mooy sénégalais ci xol ci xel ak ci jëmm loolu mooy sénégalais bi ci papier te amuloo Sénégal njëriñ du doob sénégalais. donc bu fekkee ne dañ ko jël sur un aspect de guerre contre koo xam ne kii dañoo yaakaar ne adversaire politique lay doon suba te yaakaaruma loolu la musiba la ñuy jural li gars yi di wax buñ ko nëbbu mooy dal na Côte d'Ivoire dal na beneen réew boobu muy dinañu dal suñ ko jëlee ci angle boobu. suñ ko bëggee jël ci angle nii ma déggee politiciens yi di wax ñun ñëpp embarqué nañ ñu ci njaganjaay yu musiba mooy yow sénégalais nga dootul sénégalais parce que ki nga jàpp ne sénégalais gënoo koo gën a doon sénégal ndax juróom-ñaari maam yoo jël mu doon sénégalais. Macky Sall ci boppam moo taxaw Espagne kenn nettiwuma maa ngi toog mu toog ci public mu ne sénégalais yi xam nañ ne ba ngeen di jël nationalité sénégalaise du bañ seen réew a tax. visa yi ngeen di wax nii dinañu ko lever gis nga lever des visas d'entrée aux Sénégalais binationaux par un SMS. Macky Sall moo toog Daouda Diallo ngi toog ci côtéem Souleymane Jules Diop toog de l'autre côté ci biir meeting mu ne leen lever nañu demande bi ñuy demander Sénégalais yi binationaux yi ñu dem dal na ministre bi wala un ministre pragmatique un SMS. donc bu président de la République toogee mu ni Sénégalais yi xam nañ ne ba ngeen a jël beneen nationalité du pour bañ seen réew mais mbirum koom-koom a tax tey ñu ne ku doonut Sénégalais doo yilif réew mi man xamatuma xàmmeetuma. d'accord damay réer. mais xëy na ñaari laaj yi mujj dañ koy accès ci li nga xam ne mooy Jolof ak tolluwaay bi d'abord ku ne gis na Aliou Ndiaye am na taxawaay wax nga ko ca biir émission bi mais tey lan la Aliou Ndiaye taxaw vraiment pour taxaw ko ci li nga xam ne mooy goxam bi nga xam ne fa la fekk baax muy département Linguère. ñun xale jeune ñun ñëpp ñu sommes dans les 38 ans 32 ans et cetera. tey ñoo toll fi ñoom Saliou Niang tolloon ñoo toll fi tey Seet Dieng tolloon. ñun ñoo toll fu tey fu doomu mbëlëxe ak mboy naan ak yeneen gox yu ñu daan ndamoo sama papa Mamadou Diarra Mbengue tolloon maanaam ci yaakaar ne ñun ñoo mën a yóbbu Jolof. benn jour ci benn forum bëggoon naa forum boobu amaat lool su ma juumul sax c'était à travers Jolof Actu. ma ne posé woon benn question ma ne ndax xam nañ lu tax mboy naan mbëlëxe mbuula mbayawa ak mbéyeen ñoom ñëpp commencé mbë. est-ce qu'on s'est posé cette question? La question m'est venue comme ça benn loolu doyut dëkk yooyu ma wax yépp ñoo bokk ci même zone sylvo-pastorale ba baa ngay dem Kàlloo si dëkk yi ma wax yépp benn yoon lañ ne jàddu doo jàdd su jógee Mbéyeen Mbayawa Mbuula Mbëlëxe Mboy naan benn piste la benn yoon donc am na benn liaison historique et divine bu ñu boole. Vous avez posé la question maintenant lan nga ci doon xaar pour tontu gan mba boobu. kenn tontuwu ma te aw ma tontu bi man mais dama ci jublu man ni dara sa curiosité la donc wala. waaw sama curiosité la mais curiosité bi c'est du curiosité de hasard dama ne dara bu baaxee nga fekk ko fa bu ko diviser. li ma yéey na Linguère loolu laa yéey na Mboy naan d'abord. et le ministre Aly Ngouille Ndiaye bi mu ñëwee PV di Soli ma jëlee parole dama ne leen man dëkkuma Jolof
Mboynaan laa dëkk mooy nit ki warul am complexe fi mu bokk ndax li nga doon bala nga koy doon dafa am foo bokk ndax ko dog koo doon. ba muy dëkk Mboynaan j'étais pas parmi les mauvais élèves de Mboynaan maanaam fu ma doon dem dañ ma doon gis kaw bi muy mbëlëxe muy daara muy feneen mais dañuy gis kaw boobu dinañ ko respecter parce que bu note de service yi génnee il est parmi les premiers donc soo demee ba tey ngay doon référence wala ñu yaakaar doon référence da ngay dellu foofu donc nañu fexe ba ku nekk jógee ci sa gox mais ñu conjuguer les forces et symbole culturel yu ñu am respect yu ñu am ak sunu nit diine yi. bu ñu jàpp ne ñun tey dañoo am ay diplôme wala dañoo toll fenn war koo mën a xeexe déedéet nañ ko génne ñu suul ko maanaam tey Jolof richesse naturelle ba fa am reflété wut image Jolof. te des na ci ñun ñu génn loolu. d'accord en tant que observateur xëy na fii laa lay jëlee parce que journaliste nga dama lay interroger en tant que journaliste alors observation bi nga am ci politique bi ci li nga xam ne mooy département bu Linguère parti démocratique sénégalais moo yoroon léegi APR moo yor jamono ji bien vrai que opposition am na fa tey ban observation nga ci am à distance. bon bateau la ak ndox fi vague bi jëm lay jëm bateau bi mooy parti politique yi vague bi mooy jolof-jolof yi jolof-jolof ñooy décider kan moo leen convaincre ak kan moo leen convaincre suñu bàyyee ñëwoon ñëw ci ñii parce que dañoo defe ne ñii ñoo ko yor kon ñii nga xam ne nangoo nañ ci ñële nañ fexe buñ ko ñàkk c'est le conseil que je donne à Aly Ngouille Ndiaye qui est majoritaire je crois dans la zone en tout cas de l'APR ñi ci des mooy jeunes yi nga xam ne bokk nañ feneen nañ xam ne le terrain politique adversité la mais du animosité man je ne suis pas encore prêt bu fekkee loolu mooy sa prochaine question man je ne suis pas encore prêt honnêtement pour dugg ci terrain politique. waaw man dama bëgg su ma demee Mbëlëxe am fa jàmm su ma demee Daara am fa jàmm su ma demee Mboynaan am fa jàmm su ma demee politique bi da lay xañ jàmm jooju. waaw daf ma koy xañ ndax dama gis ñu ma bokkoo nag te xañ bu leen xañut jàmm it xañ na leen kersa te jolof-jolof ku ko wax tudd kersa te dama ko fiy gisul lu ko jar mën naa construire jolof su ma ko mënee te du ma dugg ci champ politique waxuma nag du ma ko def waaye pareeguma boog pour def ko. d'accord xëy na tontu nga kon te waxtu yi jeex na ma bay la nga tàggoog mbokk yi doon déglu Ferlo FM ak Jolof Actu. waaw di nuyu seen auditeurs yëpp di nuyu waa Mboynaan yëpp parce que mbay ci sa wewu tànk di nuyu waa Mbëlëxe yëpp di nuyu waa Daara yëpp di nuyu waa Linguère yëpp di nuyu waa Jolof yëpp di la gërëm aussi yow tam di la encourager parce que xëy na yow yaa ñëw seet si ma pour ñu xam ma mais du man rek maa ci nekk ci wàllu yaakaar naa ne tey bu ñu dee wax ni ndam la ay journalistes du leen di tudd Jolof boole ci ñaar yu bokkee Mboynaan ndam la xëy na sax boo demee man ak yow lañ xam mais maa ngi lay wax sànq naa la Aliou Ndiaye mon frère a été un jeune très très courageux. tous les autres nga xam ne ay anciens lañ ci ñun góorgóorlu leen wala nañu góorgóorlu ñun ñëpp merci encore lii nga nekk bu ko bàyyi parce que le journaliste de développement man fa ma nekk loolu la laa gis ñuy jàng maanaam le journaliste italien ou le journaliste français xëccoowul Paris wala Milan mais mi ngi xëccoo Caserta wala Clermont-Ferrand ga mu dëkk c'est-à-dire le journaliste de développement local dem ci suqali gox yi doom ya fa nekk te war a seen xalaat war a mën a jëriñ gox ba wala seen poche war a mën a jëriñ gox ba wala seen koom-koom war a mën a jël c'est ça le développement local tey. hélas ñoom Daouda Diaw également. C'est Daouda de Jolof Actu non. Ben on se parle on s'est vu si je me trompe pas une seule fois mais c'est un gosse que je respecte au-delà du site est un technicien parce que lui il est dans un autre secteur. ñàkk ñu ressource mais ñàkk nañ organisation bari nañ division. nañu xeex division bi jëndee ko organisation pour avancer. loolu mooy sama kàddu bu mujj maa ngi lay gërëmaat bu baax. un collègue que j'ai rencontré non un fils. di gërëm waa Daara yëpp su ma waxee Daara nag dinaa gërëm Mor Ndiaye nga xam ne mooy c'est mon grand frère. Aujourd'hui il s'occupe de tout ce qui est de la partie équitaine comme on dit ñiy dawal fas yi nekk ci Jolof. di ñaan yàlla sama yaay di Marème Fall nga xam ne bu may nekk Daara ci loxoom laa jaar moo ma teete moo ma jural boppam moo ma yoral boppam di nuyu doomam yëpp Ndeye Badiane Mor ak waa këram di ñaan yàlla Jolof yëpp di ñaanal sama papa aussi Fallé Badiane ndax ku daan wax garage Linguère da nga wax Fallé Badiane vieux Fallé Badiane parce que moo nekkoon mon tuteur à Daara di suma deuxième terroir comme on dit fa laa commencé doon nandite en tant que kaw bu jógee Mboynaan voilà maa ngi leen di gërëm bu baax di gërëm waa Ferlo yëpp di leen encourager encore de nouveau yombul mais allez c'est comme disait Abdou Diouf c'est difficile qui est le chemin. jërëjëf mbokk yi ñu gërëm ko sant ko bu baax vraiment ci temps bi nga xam ne bi may nañu ko xam na trop waaye may ñu ko Aliou Ndiaye di journaliste nekk président directeur général bu Diaspora TV kon mbokk yi itam ñi doon déglu Ferlo FM ak Jolof Actu ñu ngi leen gërëm di leen sant Dame Ndiaye mu nekkoon ci kàddu gi ñu ngi gërëm Sam Mody Sow mi nekkoon ci wàllu technique bi ñu leen ñaanal jàmm mbokk yi di leen jox dig daje beneen jamono ak beneen gan jàmm ak jàmm